sawna ci lu do lañ say tank dama jaxlé lol sama bop du teul lol de mo ma fa indi ndessal ndax dama nek ci sama borom keur djuroom benn wér rek lañ say xam nga yagul ndessal ma gis ci mom ay changement yu doy war day gën guddi do mo jox dépense affaire bu metti lol ci man té bi may dugg ci say bit ñu bari dañu bayu ndessal ma bëggol nak ma ci dimbali lo ma laaj nak ma jox la yor na ko mën na ak si nga doguma la waye bu la yalla dog man may serigne mo xarta mo dox ñu nan man xarta xalé yi sax so déggé wayu bés ñu ngi nan xarta xarta man na inshallah sa fébar dina fañ neul alhamdullilah mais mo ma ñew xarta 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 alhamdullilah sa de keur nu mu tuddu ah Ousmane nu mu sant ñay Masyaallah. Sa ayu fayu na neul alhamdulillah. Man may serigne mo xarta. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidil anbiya wal mursalin sahib al hawd al mawrud sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñi ngi nuyu ak ziyara diko jox mbollem julit ku ci nek fa nga tok ñu la fay fek jox la suñu loxo xol dila ziyara ta dila ndokel ci wéru koor gi ta dila balu haq dila bal ñaan yalla bo ñu jéggal non lañu nuyo yit mbollem kilifa diine yi nga xamni ñoo ngank tariqa yi nek Sénégal ak liko wër kon tabarakallah ñewat nañu ko yeen fi ci seen émission ndam Ramadan fi ci ndam TV ñu indi wat leen benen jangat benen leçon benen dars ndax non leen ko diggé won dinañ and ak yeen ci wéru koor gi indi len ay sketch yo xamanteni buñ ci noppé dinañ ko analyser léral ko wax lan la ci sharia wax tay nak biñu len indil gis ngeen ko sétane ngeen ko soxna si dafa nek ak borom kërëm mu tak ko lu toll ci ay juroom ben wèr néna mu gis ay changement ci borom kërëm mu jaral ko mu toll tan dalam dem séti ben sëriñ bo xamni dafa ñibar parce que nañu bayyi xel ni sëriñ dafa am waye kërriñ dafa am ñom ñi nga xamni dañuy njabar ay kërriñ lañ leen di tuddé parce que dañu jang xam xam waye utiliser wuñ ko ci cadre lu neex yalla waye dañ ko utiliser ngir lor ci nit ñi mom dafa bayyi kërëm waron na mëna tok jaamu yalla talal loxo yalla ñaan ko soxlam waye da ko fi bayyi dem séti ko xamni day njibar la lañu ursi mom bimu ñëw lu ko wax sama jëkkeur daf ma tak même pas 6 mois mu commencer changer duma jox dépense du tok du nek sama wet ma bëggoon nga défal mako lo xamanteni dañ koy note ba mu tok ci kër gi dotul genn man déjà limay ñëk wax fofu moy sa borom kër mi nga xamni mo la wara dundal war la indil dépense boko noté dot ko ci biir kër gi ku lay dundal lan ngay lékké waye tamit borom kër yi nañu bayyi xel ni soxna du meuble boy tek ci biir kër olof da fay wax ni ñaari loxoy tak tubay waye moy tak sër sey du lo xamanteni jigen rek mo koy def ñaarako sekk muy goor ak jigen dañu wax ni ñaar ño xamni da ngeen am lu ngeen sekk sekk ben mbir ta lu xew ci mbir ma ñu jiñ ko kenn ki kañ koy jiñ war na bayyi xel bopam wa ñu waxatam jigen bo xamni da ngay def lo degg ni tay ma gis ko lo gis ni tay ma netale ko doto tok doto noppi ta jigen buy sey nak day gatt tank mu ñëk ba da nga nga gis borom kër bu génn kërëm soxnam dab ko niko yaangi ni ngal la way di génn di outilo ñu dundalé way fexel ba bu fi indi lu lewul diñu ko jox mak sama njabot ñukoy lek mu ñuy lor fa lañu toll ak loolu kon soxna si nga xamanteni borom kërëm dafa gis ay changement ci mom togal nga waxtaan ak mom wala nga dem ci kilifa yala ko mayon nga tok waxtaan ak ñom waye avant loolu jappul ba sel nga julli ñaar rakka talal sa loxo sa borom ñaan ko yalla bëgg bëgg bi nga am sa biir sey yalla defal lako lolo tax ñuy wax ni sey cyan bi nga xamni mom lañu jox ko jigen ki papa momuko yaayam momuko goroy momuñuko ku jigen ke ko mom lan la ci l'islam lan la ko ci l'islam sante na dem ci marché ba jënn ci yéré wala sijada wala course bu démé ba seyam yëngu bu génné jumtuka yoy nga xamni mom la jëndé won ci cyan bañ ko cyané won
mu tok djublu penk djulli ñaar raka ñaan ci yalla wallahi alazim yalla dina ko fajal soxlam mo geun mu bayiko fi dem ci serigne ba nga xamni day njibar nga dem di njibar ngir not sa borom keur yonent bi dafa wax ni kep ku njibar nit ba deej boko deewale safara nga jëm yonent yalla sulayman yalla daf ko mayon da dan wax ak melentane melentane da dan ñew ci mom muniko no tuddu muniko par exemple taghiya am nga soxna muniko waw am nga ay dom melentane bi niko waw loy dundé muniko ñaari pep lay dundé ci atmi jurum ben wèr bu nek ben pep wa dekk ba nak ni sulayman day njabaran day njibar yalla yabal ñaari malaka ni len dem len ngén jangal wa dekk bi ni ñuy njabaré pour ñu xamni li sulayman di def ak ñom li ñi tuddé njabar bokut mom la yalla di wax ci alquran nan wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulayman waye nak wama kafara sulayman ñom dañu bayyi won li sulayman don def dem jëfé li nga xamanteni mom lañu jangalé ta moy njabar té li ci gëna yéme moy bi ñaari malaika yi ñëwé ñi nga xamanteni ñol ñu wax babil ak harut ak marut ñaar ñoñu biñu ñëwé di jangal leen bëgg jangal wa dëkk bi ni ñuy défé njibar xolal liñ leen jëk wax lutax ngeen di jang lo xamanteni su ngeen ko mokalé mën na leena julal yéfer ak kéfer mi ngi melni tay ma ñëw bëgg la jaay cigarette ni la attention kat baaxul ci sa santé prévenir na la nga bëgg jël mom dafa ñëw ni leen njibar bi ngeen bëgg ñu jangal leen ko mën na leena julal kéfer ñu ne ko wa bëgg nañ lim leen jëk jangal ci njibar moy nuñu tassé sey motax njibar yépp tass sey mo ci gëna yomb nuñu tassé sey la leen jëk jangal kon soxna si nga xamanteni dafa am problème ci seyam dem ci njibar kat ba déba desna defna lo xamanteni l'islam bëgguko defna lo xamanteni mëna ci jëlé bakkar motax ñuy wax naan ki nga xamni dafa sol dalam genn dem ci ki nga xamni day pétaw bu démé tok ci mom ngir mu sétal ko bu ko sétalé donté dem na tok rek mu sétal ko yalla néna 40 jours lo jamm yalla duñ ko nangul bu féké daf la sétal nak nga gëm limu la sétal yalla néna boba yow génn nga ci l'islam yéfer nga kon soxna si dem ngir note borom kërëm nit ku njabar sa mbokk julit ligéy ko mo xam nang ko tak xala wala nga note ko wala nga dot ko wala nga nawtal ko yonent bi neena bo ci dewe safara nga jëm kon li gën moy togal jaamu yalla talal sa loxo sa borom ñaan yalla li nga bëgg sa sey boko defé soti wut nga dem ci kilifa yele ko mayon nga waxtaan ak ñom wala nga waxtaan ak sa borom kër li moy li nga xamni mo gën waye bul dem ci serigne so xamni day njabar dila deudele ak sa borom kër wala mu koy note boko defé am nga ci bakkar mom serigne bi bakkaram mom waxale wumako waye bu ngeen ci dewe yalla mën na leen duggal safara ko tabarakallah lol la len indilon tay ci sen émission bi di ndam ramadan fi ci ndam tv la cheri de la victoire ñu jox len dig dajé benen bëss benen numéro ngeen koy and ak sen mbok talib serigne babakar sow wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.